waaw wala da ngay ñëw Google bii nga ñëw simple bi wala Google Chrome ñaari Google yi rek boo ci ñëw voilà léegi boo ñëwee fii gis nga voilà gis nga ni ñu koy téléchargé nga ñëw fii ci barre recherche bi boo ñëwee ci barre recherche bi man dèjà dama ko woon nga ñëw fii voilà boo ñëwee foofu nga IP voilà IPTV man dama ko enregistré woon IPTV nga activé boo activé premier bi gis nga bii la boo ñëwee rek da ngay ak bës nga xaar tuuti voilà nga xaar tuuti gis nga boo ñëwee gis nga da lay ubbil lii léegi première installation bi bii ngay ñëw première installation bi nga bës ko dem na léegi nga continuer boobu jàll na nga continuer voilà ba ci bii fii téléchargement bi perte bi waaw bii mooy normal bi quoi nga télécharger waaw gis nga boo bësee rek mi ñëw fii xoolal ñëw télécharger gis nga ko waaw boo bëggee xam ba xam ne télécharger nga ubbi ko waaw boo ko ubbee gis nga ko nga bàyyi téléchargé ba jàll voilà téléchargé na léegi ba yegg léegi après nee na nga installé ko pour mu dem ci téléphone bi voilà gis nga ka voilà léegi nga ñëw boo ñëwee fii voilà mën ngaa det installé gis nga dugg na ci téléphone bi voilà léegi su ko defee gis nga ko ma ñëw ci téléphone bi voilà léegi nga nee na ouvrir nee na nga ubbi ko quoi waaw ubbil na boppam sax voilà simple na quoi léegi bu ñëwee bu ubbeekoo yooyu ay publicité la voilà ouvrir ba tey voilà gis nga ko léegi mu indil la nag léegi xool pass bi xanaa da lay indil mobile ak télé TV bu dee télé TV ngay def bu dee téléphone mobile nga ñëw enregistré wala après nga yëg nag boo yëgee bouton bi accepté voilà léegi après nag gis nga fii mooy xaw a kii nag bari ci yow lool léegi 3 options yi option bi ci dugg bi ngay bës boo gis nga indi la fi ngay def code yi nag nga def NKM après nga continuer code yi dugal lien bi daal di activé voilà boo enregistré rek nga activé foofu après nga daal di jàpp noonu la